Salam alaikum sama gay. J'espère que vous allez bien. Tay sama grand, sama papa, sama ben père. Mm-hmm. Père nante yoy nonou nga xamantene bir maquette bi lañ né. Yag di fi nek, yag di ko lijeenti. Mom lay ñew présenter len. Grand Abdouba. Légui sans plus tarder, man mën na len baye sama grand mu présenté wu. Wax len mom moy kan ba paré jaar jaaram comme ça ngeen mën ci inspirer wu. Grand Abdou. Ya ko. Salam alaikum mbok yi. Salam alaikum daddy. Suma jarbar suma dom. Boy machallah yewit boy bu guerrier bu beug lu bax. Bu baye xel lu bax. Man Abdou Bala tuddu. Wa ko la ban la la yoro fi la magge. Yag na ci business bi aussi. Def na ci quelques temps. Def na ci quelques temps. Parce qu'avant 2000 ba légui. Mangi ci business bi dama don jang dem na ba amna ben niveau bima baye jang depuis 94 la baye jang. OK. Mais avant lolu dana fréquenter maquette bi. D'accord. Dana comme ko la ban la dekk dana ko fréquenter mais dawuma fréquenter sax fuma nek ni ci bir maquette bi la pour meuna fréquenter mais dafa am sama ben goro bo xam dafa mom won place bi sama goro moko mom won. OK. Voilà. Daf ci doon liggéey borom place bi sama goro bi nak mom petit frère am sama morom la quoi. D'accord. Ñu doon and makoy fréquenter c'est la mes inspiration na fi liggéey quoi. OK. Ñu may liggéey nak commencé wu mako ak sombu ndaw sombu mak. Voilà sombu ndaw la ko tambalé. OK. Di ci liggéey parce que man dama ñëk dama mësa gëm ci aduna kenn ku ne yaay defal sa bop aduna ya ko defal sa bop. Ah, man lolou la gëm quoi parce que dama gëm né sa aduna ya ko tabaxal sa bop duma na kenn bu mu jappalé kenn mais yow nañ ci fekk d'abord nga am lo tek lu taxaw bu ñu la jappalé ñu jappalé sa mais bu xaar sax lolou parce que lolou mu essek lolou ñu bari bu japp né sa papa amna sama yaay amna sama grand frère amna sama tonton amna man lolou musuma ko gëm quoi musuma gëm lolou parce que man dama japp né ñu bari ñi am problème lolou mo leen tardé parce que man gëm na né ku liggéey rek suñu borom mëna la jappalé. Voilà mais kon yo grand yo daay maquette bi di tang jëg daay ko le ban di neex deug daay ci nga nekkon fi ni mais ban différence nga gis digënté bobu sa période bi ngay commencé ak légui ni. Wow li différence bi moy nit ñi gën nañ bëgg gën nañ xam aduna légui gën nañ xam lu ñu bëgg. Wow ndax bu ñëk peut-être affaire yombon na. Wow machallah ke di neexon na parents yoron nañ lo am rek da nga xamne yow la quoi parce que gën nga nek xalé quoi. D'accord. Lo am da nga yakar ne yow la pour yow la da nga ci dund lu la nexé quoi boudé cinéma mo la nex yaangi cinéma nawétan xam nga ya ma gëna xam so bis bi xam nga yaay xol lo la nex nga def ko sa monine mo moy lolu quoi mais légui gis na né jeune yi gën nañ conscient quoi né ñom liñu am pour dañ ko wara def ak seen famille quoi dañ wara jappelé seen parents yi dañ wara jappelé seen bop dañ wara fondé famille tout différence bobu mom constater na né amna quoi. Mais tay ji né grand Abdou yow lan ngay jaay ci sa boutique wax la xamantene vraiment mom yag nga ci lan ngay jaay fi ci boutique place à Abdou Ba. Waaw mo dama def sac sac friperie sac de marque dama def pochette ak accessoire dal montre lunettes de soleil monture xam nga perato vêtir aussi dama def sac écolier dama def dal xalé aussi quoi. Surtout période bi nga xamantene ñu ngi jëm ci walu ouverture des classes est-ce que grand Abdou day am ay sac pour écolier. Waaw amna ko déjà parce que li sac écolier là. OK. Vera Bradley là. OK. Marque américaine là quoi. Bagage bax là, États-Unis la jogé, yebé staff là. Voilà, sac de qualité là. OK. Xala bi mën nako amna 3 compartiments. D'accord. Xala bi mën nako jangé 3 ans ou 4 ans.
mëna ko sax lolu quoi parce que bo xolé bi matelassé la amna ci yo xamné du matelassé mais bi matelassé la quoi amna ci yo xamné aussi ay sagu fugu jaay la quoi periphery amna ay spark d'accord xam nga amna ay nike adidas amna yenen quoi mais yépp original la quoi mais est-ce que business bi comme niko gaay do c'est la zan ya la zan est-ce que amna khalis wow amna khalis amna khalis honnêtement amna khalis quoi parce que lo jënd di jaay la di ci tek dara kon amna khalis voilà kon amna khalis quoi amna khalis tay ji ni setlu nañ ni boy bari ñu ngi fi ni Dakar wala Sénégal chaque jour lan lañ lay wax dekk bi metti na dekk bi metti na dekk bi metti na alors que man mi ngay xamantene wala yow mi nga xamantene yag nga fréquenté maquette bi lan nga leen wara mëna wax pour boy ñu gëm ni fi mën nga fi top équipe waaw moy comme limay wax sank rek parce que il faut nga gëm sa bop d'abord xamné yow ya mëna tabax sa aduna bop so life ya ka tabaxal sa bop quoi il faut nga gëm lolu d'abord dimbali kenn du lolu quoi mais dama bëgg rek nit ñi gëm seen bop quoi fofu lay waxé né man duma metti metti mëna ci genn quoi tay parce que man pour mo wax la man ci 5000 francs la démarré yeen nga dégg sama gaay 5000 francs chaque jour mang leen koy wax il est possible ngeen démarrer sen business avec rien du tout égalité 5000 francs la démarrer dama ci jënd ñetti charax yu jar 1500 parce que bobu dal cher wu yag na avant 2000 muy 4500 ma déssé 500 francs tép ko ci place bi ma nek ni tay boutou bu féné la ko tégon bou mako jaayé bu nek ma tek ci taw wala xay far quoi mako jaayé defat ko marchandise diko def non affaire bi di multiplier wu ba paré jamono jojo après télécentre ñew man may sama goro amone télécentre aussi 15h ba 22h makoy jéer 25000 lañu doon fay luñu fay ma jël ko dolli ci bagage ak limi multiplier wu ok ko jangé ci télécentre def na télécentre ba 2000 2001 c'est la jeune place bi d'accord ci lolu manké won na lepp matul won mais suñu borom def na sutura beur na nak ay galankor après parce que sama capital yépp dama ko def ci jëndé place mais tok na tok liggé dal ba yalla soppi affaire yi ak sama tamit vraiment amna sama ay nit yu bax tamit ñoo xamné aussi tamit japp nañ ci franchement ma tollé yeen état bi japp nañ ci mais li taxawul affaire bi man la quoi ci 5000 francs yo la démarré ak sam papa tamit lu mu mësa jox def ci ñaan na ma am li ma ko jox non wajuri mom kenn mënu len kenn mënu ci recc vraiment mom dañ leen di sante di leen gëreum chaque jour parce que li ñu jotté def ci ñun man gëm na ni ci sa doom kess nga ko mën fayé deug la nga am sa njabot défarat lañ même chose mais ma wajur kenn mënu ka fay mais grand tay yi ni man mi nga xamantene ma jox la ben exemple bu ndaw ma ngi sama kër amna li jang na ba paré waye awma liggéey waye bëgg na yëngu ci dara suma ñëwon colobat yow sœur gis nan la wara mëna def ba commencer sama business mo ñëwon colobat tay ni té xamoo dara ci liggéey bi nga bëgg commencer liggéey té yoro xaaliss aussi yoro dara nga ñëw ni dadi mëna la boole kay boy yi nekk fi yo xamni dañuy foot ay dalla waaw may grand devon lang ko xamantene jang na ba pare la la wax sama boy sama gaay ma xaw est ce que boy dinañ nangu wacc ba fofu waaw mais da nga bëgg dara te xam nga nit mérite bi mu gëna am moy dara ne fu dara nekul nga dafa dara waaw lool même lool nit ñi dañuy da ngay gagner respect nit ñi lool fa am solo ci dundu ëllëgë da nga xam solo wax say dom quoi bo fa jaaré c'est très important xam nga mais il fallait ñu wacc suñu bop ñu bayyi ne dañoo jàng li dañoo def li dañoo def li wala fi la bëgg liggéey non parce que li am solo du question fi ngay wuté mais na baña haram na bañ loi bi bañ ko téré lo ci def pour réussir baxna man lo la gëm quoi bo ñëwon supposons tay dari na mu bëgg liggéey nga ñëw na boy yu nekk fi yo xam dañuy foot dal dina la jëndal nekk dé xam na di nga xif la jëndal pain nambe bu saf voilà ci cheikh cheikh nambe jëndal le pain nambe nga ndek bu souf yo bula boy foot nga na ñom foot trinik bu nek da nga fay 500 francs
Wow. I'm going to go to the hospital. Bo ci tollé rythme bi da waro ko and ak mom da nga wara bay aduna raw la okay aduna raw la moy iPhone bu bes dana genn nga am xaliss bu do ko jënt okay ben naag dana genn bu bes wa lo waro ko jënd am xaliss bu do ko jënt okay parce que tamit bo fekke da nga bëgg am yegg fenn fi il faut nga am lo xam da nga koy baye pour lolu d'accord parce que xoss lu ben 2 ans et demi wala 3 ans wala 4 ans mu génné la ci ndol man moma gënal chaque jour may mentien ñu nan dal di yorna parce que dal di day fait semblant rek simil bu rafet la am ben dal bu mol ben hospital lolu du affaire bi quoi dang koy def nga génné sa bop parce que lolu nax sa bop la ya nga won nit ñi lu nekkul deug lolu deug quoi xam nga voilà motax man dama leen di wax chaque fois xalé yi bu len top yenn yi xew ci aduna sama copain bi amna li diw amna li non amul objectif ci aduna so ma ngi foot dal ma ngi ambulant li lay am par jour d'ici 2 ans dina dajale ben 1,500,000 dina oublé di oubbi ci ben affaire lance sama business mu dem amna foy tollu ci aduna lo bëgg jënd ding ko jënd te du yëngal dara sa business lol tamit il faut ñu xam ko aussi c'est très important parce que bëgn ñu xam ñi ngi liggéey mais du fën ci ñom lu leen neex lu nekk parce que nit dafa and ak ay bëgg bëggam waaw lool moom dëgg la woon da nga and ak say bëgg bëgg mais faut lool tamit nga maîtriser ko quoi fex ba maîtriser lool sa bëgg bëgg yoy yor xaaliss 100,000 francs ñu la jaay levis bu mol waaw 500 fébar wala ben dal bu all star bu bax waaw nga gis ko sa pointer lepp mune bank fi nga sëgg ko baye mu jall xamna xaliss bi du pour lool li pour business la gra lolu jafela suñu jamono bi ñu tollu ni de surtout ñun suñu génération wa jafena mais da nga xam li nga bëgg rek xam nga nit bu fekke da nga bëgg ben affaire nga bëgg ko waxuma bëggantu de bëgg la wax nga xam ne mo bëgg genn ci yenn situation yu dem ci benen situation niveau bi dem ci benen niveau genn sama yaay genn sama papa genn sama frère genn sama famille yépp lolu dafa wara jaral lolu mom d'accord na lolu dafa wara jaral quoi bu gis dara da xamne li la raw lepp dinga rattraper après wala ko gëna fever parce que aduna bi lu mujjé genn gëna rafet gëna neex te bobu kenn du ci doyal dedet kenn du ci doyal waay mais tay ji ni ku bëgg contacter grand abdou noy def lan moy numéro bi 77 la 650 3322 Bamtu wa 77 650 3322 OK moy sama numéro téléphone quoi moy numéro commercial bi mo wax len dara gra abdou lepp lo xamantene dal soxla ngeen ko ci walu sak ak affaire yoy nonu sama jigen yi ñepp ño xamantene abonné ñu ci chaîne bi je vous recommande vivement les produits d'Abdou Ba les produits de qualité la ay produits de marque la lepp lo len soxla dal vraiment grand abdou dina len ko fournir legui grand abdou xamna ni waxtan bi dañ koy def en plusieurs séquences tay ji ni ci walu waxtan tay ci sujet bi ni lañ wax dama bëgg nga teunk ñu tad benen jour bo xamantene dinañ ñew waxtan ci benen sujet bo xamantene dal dinañ ci gëna xol grand abdou loy tagoto kay waaw limay tagoto moy di le remercier et ci initiative bi nga am ni pour def ko parce que niñu def ni defuñu ko pour suñu bop mais dañu bok ci rew te am problème yu bari yo xam nañ ko fi gis ñu bëgg ci participer rek bëgg def suñu participation ci dëkk bi parce que yow mom
li ngay def damay ci dans ces vidéos quoi daf ma marquer quoi parce que man deuk bi deuk mo bëgg la Sénégal parce que ñun mom lañu am suñu ñepp ay mbokk lañ ñu sañon tay Sénégal moy nekk ci kaw moy nekk ci kanam xalé Sénégal ñoy nekk ci kaw ñoy nekk ci kanam ci côté yépp nak sport ak lepp lo xalaat ak Sénégal moy nekk ci kaw moy nekk ci kanam kenn ku ne nak am nga tous bo ci wara def nak kenn ku ne am na lu la yalla may kenn ku ne am na lu yalla jaglé voilà waaw lool da lañ amul luñuy wax gëm leen seen bop té liggéey gëm sa bop nak ak liggéey da ngeen di fexé ngeen fo ngeen séparé li seen bakkan ak li ngeen bëgg waaw lool da la lañ di conseiller lool lay tagato ak yeen aussi quoi waaw ngeen gën ci gor gor du ci lool quoi voilà lool da la lay wax té di la wax ba benen yoon ci benen waxtaan non waxtaan yi ma len ko wax day ñëwaat te xamna ni di ngeen la tewat grand abdou ngeen la tewat grand abdou mu dugg ci bagage yi gëna dugg ci sujet yo xamantene vraiment dal gaay soxla ngeen ko te xamna ni surtout sama mbokk jigeen yi il faut ngeen ñëw yeen tabit ngeen participer surtout à tout ça il faut que vous ngeen jënd ci produit yi mako wax jënd leen ba len sen chaxan yi donc vraiment limo nekone interview bi et j'espère vraiment que affaire bi nekh na len su len nexé tamit bon n'hésitez pas ngén partager au maximum comme ça bon ça donne de la force à beaucoup de gens ño xamantene certes nekku ñu ci business bi wala ñu ngi xawa xadi ci situation dekk bek affaire yoy non pour man c'est l'idéal lo xamantene vraiment dal war nañ ci mëna inspirer grand Abdou c'est un parcours inspirant expliquer na len mo fu mu jaar pour nous commencer ak lepp donc vraiment c'est l'idéal pour ñun ñi nga xamantene ñu ngi ci dëkk bi ay jeune lañ ay ndaw lañ war nañ ci mëna inspirer pour ëlëk ci biir ñu mëna ubbi suñu business ubbi suñu entreprise développer ko japp ci développement réew mi daal grand Abdou merci way merci beaucoup dadé merci beaucoup.